procureur démb jëm ci ñu tëg ko kaso juróom-ñaari at naka noonu alamaan ko lu ëpp juróomi milliards le quotidien ak laas ci waxin jàpp ne Serigne Bassirou Gueye septennat la woteel Khalifa Sall enquête ne càkkutéef gu saf sàpp la def démb sàkku juróom-ñaari atu kaso ci moom ak alamaanu juróomi milliards yu teg ñeenti téeméeri millions juróom-ñeent fukk naka noonu ci Mbaye Touré daafu mairie Ndakaaru maître Khoureychi Ba kenn ci avocat yi Khalifa Sall moom ba tey ak enquête yéenekaay ne jàppul ne lu ko mat la jar na ko nit di sàkku ak coxor gu mat sëkk ñu tëj nit ki kaso procureur Serigne Bassirou Gueye ci yéenekaay bi des Échos mel ni kuy tontu maître Ba ndax ma nga ca naan la mu tànn mooy daan bi gën a néew dig-digalu juróom ba fukki at te nag mu ne dëgër na waaye du moom yoo na ni tëddee maître Khassimou Touré ba tey ak les Échos gis ne lépp dara yëf yi cinéma rek Bamba Fall ndax day cinéma wala dëggam la ne Libération xëy na xamal ñu ne ay waxtu ginnaaw kàddoom yi mu yëkkati woon jëmee ci ki nga xamante ni mooy président Macky Sall moom président Macky Sall dalal na ko ca bëccëg ga ci xaaju guddi yéene kaay bi ne ni ko doomi Côte d'Ivoire yi waxe am ñaari Bamba Fall yombul ndax ci bëccëgu jokkalante kàddu yu nooy yooyee ca la dem ci audience ak président Macky Sall ca palais ba xaritam bu mag bi ni mu koy waxee ca kat ay fan ci ginnaaw moo doon ŋàññi lépp luy Macky Sall ak nguuram ci Vox Populi Bamba Fall di leeral ñetti mbir benn mu ne demul def transhumance tey la gën a féddali kóllëre mu ne Khalifa Ababacar Sall ci ñaareelu poñ ba ñetteelu poñ bu mu ca leeral mooy ni socialiste la ca socialiste lay faatoo ñaar ñu dul fekkente nag ba mukk du ñàkk ci wàllu politique Macky Sall Idrissa Seck njiital parti réew mi ci observateur yëkkateeti kurpañ jëmee ca palais ba mu ne ay caaxaan la ku nekkoon sa patron ci état nga naan xamul nu état yi doxee ci les Échos Idrissa Seck naan ca moom Macky Sall ma nekkoon patron ci état patron ci politique ca mu ngi koy sàkk moom sàmmkatu charte réew mi mu doon mu dem jàngi charte réew mi ci boppam dina xam mu ne ci lu wér ne ak mënin am na ko nepp président ngir ratifier accord Idrissa Seck ci weneen wàll ak ci lu ñeel démbam ne complot daf caa loru ab complot boo xamante ni kii ne tey président di Macky Sall moo ko defoon ci jamono yu mu nekkoon moom premier ministre bu maître Abdoulaye Wade du rek nag Idrissa Seck mooy jëflanteeg Macky Sall ndax ku nekkoon ndongoom moom Idrissa Seck démb ca berdaaraam tey tudde ko agir mu ngi koy cokkaas Macky Sall ci laas muy Thierno Bocoum ci wàllu présidentiel 2019 Thierno Bocoum jàpp ne Macky Sall fa mu yaakaar ngir jiitu leen am fa avance ci ñoom mooy ci processus électoral bi di anami wote wi ni ci wàllu woowee laas di fàttali ne borom xam-xam yi jóge woon bitim réew ñoom di expert internationaux yi lañu gis mooy ginnaaw bi ñu defee njàngat xayma ak càmbar fichier électoral bu Sénégal bu baax la bu wér la donte du ne péng sax waaye téeméer yu jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñett ngir ay élection yu leer observateur ne ba tey lu ñeel rapport ak audit boobee la mu feeñalit ne am na téeméer ak juróom fukki junniy aji wote yoo xam ne wares na leen ci dugalaat delloo seen ak yelleef ci lu yaatu rapport boobee ñeel expert internationaux yi sax mën ngeen ko jàng ci yéenekaay bi di Source A leneen ci yéenekaay di dox bi nga xamante ni mbootaayu jàngalekat yi doon nañ ko amal démb ci mbedd Ndakaaru yi ba teeri RTS radio télévision bu Sénégal di sàkku ak doxale ñeel accord yi seen digg ak gouvernement bu Sénégal Sud Quotidien mi leen waneeg seeni morceau yu xonq ki pancarte ne jàngalekat yi lañu bëgg mooy lu ay gët mën a tegu enquête jàpp ne jàngalekat yi amaat nañu nag seen bennoo gëwoon l'unité retrouvée ki ñu koy defanteel nag président Macky Sall altine ji la Soleil ne ma nga jëm diwaanu Kaolack ak Fatick war fa dalloo ay yoon di tali yu nu fa tabax Fatick Kaolack ci la toll ci ñeent fukk ak ñaari kilomètre dingi raay Nioro Kër Ayib ñeent fukki kilomètre ci la toll ak Passy Sokone ñaar fukk ak juróomi kilomètre inauguration pont Foundiougne it naka noonu dina bokk ci ngan gi ca Sine ngir ngan gi ca Kaolack nag El Hadj Malick Gueye bu lat mbenge ci yéenekaay bi la cloche di ca xelal président Sall njiitu APR bu sañoon mu ne mu fexe jubale responsable yi APR ya fare diwaan ga ca teg ci seen bopp saalum bu wér boo xamante ne ñëpp ràññee nañu ko ci dajale ndax moom El Hadj Malick Gueye nee na la ñuy jooy ca Kaolack du ñàkk liggéeyu président nguuram waaye ñàkk juboo ak déggoo firnde yi El Hadj Malick Gueye joxe ci yéenekaay bi ci liggéeyu nguuru Macky Sall yoonu Fatick Kaolack ca la mu ne Kaolack Foundiougne ak Kaolack Nioro ci wàllu mbay mi it mu ne matériel agricole yéen fa indi ab diire ngi tax na at yi mujj yëpp mbay meeg lañu fay góobu yokku yoon kañ na fa it rafetlu doxalinu soxna Aminata Touré min ne keroog bi fa président yabale Benoît Sambou moom soxna si rek moo dem teeru jika wàllu lamb Ama Baldé Papa Sow ku ne ak nan lay teeroo ngoon boo ñibbee sa kër ginnaaw lamb ji benn ñun la rek massa muñal ba beneen wala ñu félicité la jaajëfal la ginnaaw ak ndam Les Échos moom ñëwaat ci Aziz Ndiaye na mu def ba sauver combat bi nag combat boobee nga xamante ni drapeau ministre Matar Bala ngir mu mën a am ngoon ca Léopold Senghor Aziz
Aziz Ndiaye moo nangoo génne koppar yi des di reliquat bi ngir mbëri ginnaaw bi réeroo amee diggante Assane Ndiaye ak Bougane Gueye Dany Assane Ndiaye Aziz Ndiaye nangoo nekk sponsor leader bi Doudou Diagne Diecko njiital kuréelu amateur yi rafetlu doxalinu Aziz Ndiaye boobe jàppe ko doxalinu garmi moom Aziz Ndiaye yéenekaay bi di Les Échos bi mu sàkkooy leeral ci moom mu ne ko déet mënuma caa wax nag ndax sama position moom def na li mu waroon def noppi ca li des mooy mu ne ngeen dem laaji Assane Ndiaye télévision Futurs Médias it mata sargal ci mbir yi ndax taxaw na ngir amateur yi demul stade dara bañ leen a ump ci làmb ji su ngoonee di ngeen ko am en direct bëri bi nag ci boppam sunu làmb ne mooy làmb ji classico xarnu bi derby Fass ak Pikine ama papa mental bi yéenekaay bi ne ñoo ko tolloo papa ci gis-gisu yéenekaay bi gën encadrement ñu tolloo expérience ama xaw a raw as lëf ci wàllu physique technique ñu tolloo kon ci gàttal ku pronostiqué juum. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn karo du fell bay toj gondole moom